asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki réew mi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey maa ngi toog ak sama cousin ñaari yoon kii su ma neexee soo amee ngénte damay ñëw wayaan su ma dee génn ci buntu bi daf may kar ñaanaan ma ko ma jox ko ndax papaam ak sama yaay ñoo bokk baay yaayam ak sama papa ñoo bokk baay kon ñoo bokk lépp tey nag day bis bu spécial suba la 24 tey la 24 suba la 25 mars di bisu Serigne Babacar Sy tey ak suba yëpp Serigne Babacar Sy la ñuy waxtaane ñu tuddee la Babacar ngay sëtu góor gi Babacar Diop Ndiakhère di sëtu Baye Ndox ñaar ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am na loo jëflante ak Seydi Aboubacar Sy bari ki démb rek lañ ma envoyé benn vidéo bu Serigne Pape Malick di wax ni góor gi Babacar Diop Ndiakhère sa maam bi jur sa yaay moo toogoon fii ci rawdu bi ba yàgg Serigne Babacar Sy laxasu ko mu gersu sëñ Babacar dem mu yanu ay loxom ñëw ci ñoom soxna mu xëy si naan leen seen baay de moom ma fekk léegi ci juwaaj te boobu fekk na Serigne Babacar Sy faatu lu yàgg a yàgg sa maam Baye Ndox lu ne def na ko fii Mame Ndokh TV mii ñuy waxtaane man ak yow moom lañ tudde woon Baye Ndox looloo waral turu yaay Ndox looloo waral turu Mame Ndokh kon tabarakallah waxtaan ak yow ci Seydi Aboubacar Sy lu am solo la tey dañoo bëggoon rek nga wax ñu lan nga xam ci Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy El Hadj Cheikh Al Khalifa Aboul Fayd wax ni Cheikh Al Khalifa borom bone carré bi Cheikh Al Khalifa docteuru batin bi fa tabarakallahu fiñ ci doore rek mooy li ko Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon rek xalaa laka jawul qalbi yaa tayra hubbi fa bii di bi xayrin wasfiri wasfiri waaw bu la neexee jaune waaye tamit bu la neexee weex donc fa tabarakallahu Cheikh Al Khalifa damay faral di wax ni un bu amul deux la fa tabarakallahu muy doom nag ci Cheikh Al Hadj Malick Sy ak soxna Roqaya Ndiaye Cheikh Al Khalifa di rakk ci Sidi Ahmad ma des ca Jalonique ca pendant la guerre mondiale bi fa tabarakallahu Cheikh Al Khalifa mooy ki nga xamante ni foo ko tudd addina yëpp xam ko su fekkee ni fàttaliku nga tuuti rek ci histoire mooy keroog bi ñu wax ci bali Ndakaaru yi te nga dégg Alxaaji Mbay Donde di ko nettali Cheikh Al Khalifa fekk ko ci Ndakaaru ñu ni gouverneur général dafa yabal délégué ni boo leen demee neel Serigne Babacar Sy ne ñibbi Tiwaawan moom ak ay rakkam parce que De Gaulle daal dafay bombarder Dakar te bëgguma xat damm maanaam bëgguma dara lu ko gaar wala lu gaar ay rakkam booba Alaaji Abdoul Aziz mi ngi ci pont wu Gueule Tapée bi booba Alxaaji Mansour ma nga ca wet ga mooy kër gi nekk ci repos Mandel waaw booba Alaaji Habib tamit mi ngi ci biir Ndakaaru fa tabarakallahu mu ni nag muy ñeenti doomi Sidi Hadj Malick voilà ci biir Ndakaaru wallaay mu ni nag comme De Gaulle day song Ndakaaru bëgguma doomi Maodo yooyu dara laal leen neel Serigne Babacar Sy na dellu Tiwaawan moom ak ay rakam mu ni gis nga délégué bu ma ko waxati de man du ma jiite nit ñi ci jumaa ak jàkka yi ba pare wëlbatiku di leen jiite ci xel yi waaw ne boo demee neel gouverneur De Gaulle kañ la war a ñëw mu ni nee nañ day dina song Ndakaaru mu ni waa baax na waaw mu ni waa baax na waaye nag fa tabarakallahu Serigne Babacar Sy foofu ngay xamee ni tasarrufaat yi mu àndaloon kenn mënu koo natt kenn mënu koo lim waaw ba ñu jekkee ba De Gaulle général De Gaulle survolé les airs de Dakar mu mel ni dafa am niir bu dox digganteem ak Ndakaaru ba gisu ko moom président Dougal moom De Gaulle waaw moom De Gaulle mu mel ni dafa am niir bu dox digganteem ak Dakar ba gisu ko bi mu surveiller amul fu mu jaar parce que dañu dox digganteem ak jawwu Dakar ci la ni li ma tee wàcc de xam naa ko ñu ni ko kan la mu ni borom bone carré bi Serigne Babacar Sy kan moo wax loolu général De Gaulle moo ko wax waaw moo ni ki ma teree wàcc du kenn ku dul doomu Seydi Hadji Malick Sy mooy Serigne Babacar Sy parce que nag ni mu amee awliyaullah noonu la amee awliyaul sheytaan waaw dañu wax ne nag fa tabarakallahu loolu Serigne Babacar Sy dund na ni mu mën a xamee lu ñëwagul awliyaayu seytaan noonu la koy xamee waaw déggoo li alxuraan wax waaw bu njëkk même sax shayatin yi daan nañu am lu toll ni am possibilité di yéeg di jël yenn information yi di ko wàcce waaw wa laqad zayyana sama ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman li shayatin waaw loolu kay
waaw loolu kay alxuraan sax tudd na ko loolu ni mu amee awliyaullah noonu la amee awliyau sheytaan loolu dafa am waliyu sheytaan dafa am waliyullah am waaw loolu la elage fa tabarakallahu kooku mooy Serigne Babacar Sy muy nag koo xamante ni dafa nekkoon fa tabarakallahu mbokkum ñëpp waaw ndax bi muy xalifa wu baayam daanaka boobu dañu wax ni mi ngi toll ci 37 ans mais xoolal 37 ans à l'époque ak 37 ans léegi nga xam ni aussi responsabilité bi ko doon xaar bi mu ñëwee ci réew mi tey mbokkum ñëpp daf ko doxal ci façon boo xamante ni wax dëgg yàlla uuf ay rakkam uuf aussi njaboot yi ak képp ku Maodo njaboote muy muqaddam yi muy ñëpp kooku mooy Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu waaw fa tabarakallahu moom la ñu wax ci moom mu nettali bari na trop waaye am na ci yoo xamante ni su jibee rek dañuy xam ni lii lu Serigne Babacar dundoon la bàyyi fi te loolu c'est important ñu koy fàttali xale yi fa tabarakallahu dañu wax ni pendant la deuxième guerre mondiale bi tubaab yi jaaxle trop dañoo ñëw seet si ko ni ko jamono lëndëm na te nit ñi ngi dee comme ay weñ ñu bëggoon rek comme juboo nga ak sa borom ba loo ñaan yàlla mu nangu ko fa tabarakallahu daal nga def ñaan parce que France soxla na ko waaye àddina soxla na ko ñu wax ni mag ñi wax nañu ni Serigne Babacar Sy dafa fatu ñii ni ñetti fan la ñii ni xalwa ba matul 3 heures de temps ñii ni moom daal fatu na waaye ba mu génne waale na wastadda xuznul wara ya rabbi fawqal bara yow réeré woon ni mu mel ci xol yi ak tawat ya kooku mooy sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya waaw xasida boobu moom la ca def di ca ñaan yàlla nag waaw boo duggee ci biir lu ne la ca wax ci biir xasida boobu lu ne la ca wax fa tabarakallahu man plus mu Serigne Babacar Sy mooy sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya plus mu Serigne Babacar Sy moo ma jaaxal wax maanaam waxam dafa kawe wax bi loolu lan la loolu li mu donn ci Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif la wala doomu soxna gi la wala xam-xam bi la wala njàng gi la waaw xam nga dañu wax ni boroom xam-xam yépp dañ ci bokk benn wax ni ku jafee dégg la ci ay wayam moom Seydi Wo waaw parce que li la koy wan mooy am na benn xasidaam bu ñuy wax Ahmad Mazaya Ahmad Mazaya boobu ci Cheikh Tidiane la ko def boo ko seetee matul fanweeri abiyat matul fanweeri vers mais 25 la defe naa bu ma juumul 25 bi abiyat la waaw tahmimin Mazaya dañu wax ni moo gën a jafe ci mbindum Serigne Babacar Sy daanaka ci dégg ko ak firi ko moom Ahmad Mazaya waaw parce que li la koy wan mooy ndeysaan dafa am benn bayit ci biir dañu wax ni li téere bi jafe-jafe moom moo ci gën a jafe dégg moom moo ci gën a jafe firi waaw elage waaw fa tabarakallahu ci Ahmad Mazaya bal dara zawaya parce que dafa indi nii lillahi qad zahara al haqqul mubinu lana laa yuflihul mudda'i hibbi bi da'wa mais am na bayit bu ca ñëw muy fi mu waxee ni kullu shuyuxi fa qawlul haqqi munfaridan min hadratil ghaybi inna rabba a'lahu dañu wax ni Ahmad Mazaya bayit boobu moo ci gën a jafe firi waaw moo ci gën a jafe firi parce que soo ko bëggee firi nga ñëw ni kullu shuyuxi bépp sëriñ boo nee fa qawlul haqqi mooy waxu dëgg doo ko dégg waaw doo ko dégg moo tax boroom xam-xam yi wax ni généralement firi wayu jàmbur wóorul parce que il faut que ki bind xasida bi moo mën a taxaw firi ko bu ko defee ñamu ko jàngal ñu koy jàngalante muy rogalaat ba yegsi tabaarakallaahu genn góor dama dajeek moom ca Tëngéej li ma lay wax nii booba yàgg na tuuti war naa mat 15 ans ou 17 ans ñuy waxtaan ci Ahmad Mazaya ba egg ci bayit boobu ndeysaan mu ni ma boo ko bëggee dégg ma ne ko waaw mu ni ma da ngay wax kullu shuyuxi bépp sëriñ fa nga ni wax boobu Cheikhu Tidiane waxoon ni kullu shuyuxi xat axas wa an ni min baadi aadama ila nafaxi fi suuri mu ni bépp sëriñ ci man la tibbee li ko daggee ci aadama ba ëllëg ñuy ëf buftu bi
dégg nga wax bi mu ni nga ni fa wax boobu Cheikhu Tidiane waxoon parce que xajul ci way bi moom la Serigne Babacar Sy doon indi fa googu la ci dëxëñ fa googu moom la ñuy wax ci grammaire fa u sababiya moom la wax kullu suyuuxi bépp sëriñ mu ni fa wax boobu Cheikhu Tidiane waxoon nga doog a wax na xawlul xaqi mooy waxu dëgg allahu akbar dégg nga wax bi maa dégg waaw kullu suyuuxi bépp sëriñ nga ni fa wax boobu Cheikhu Tidiane waxoon ni kullu suyuuxi xat axasu an nii min baadi aadama ila nafaxi fi suuri nga soog a wax xawlul xaqi wax boobu mooy waxu dëgg fa googu day firi wax ba Cheikhu Tidiane waxoon voilà moom la ci sëriñ Babacar dëggal ci biir faj jeex na mooy fa boobu mooy fa wax boobu Cheikhu Tidiane waxoon xawlul xaqi nag nga doog a wax ni mooy waxu dëgg allahu ba pare mu ni mun faridan cheikh di aji wéet ca wax ja parce que ba ko cheikh waxee ba léegi ba ko cheikh waxee léegi ay siècle waaye kenn waxul lu ni mel xam nga lan lay wax mooy ñaari chaise yi yàlla dénk Cheikhu Tidiane benn bi mooy mission doon yonent bi ku wàcc sa morom dëju waaw moo tax ñu ni wa tilkal ayaamu nu daawiluhaa bayna naas yi kenn du ko firee tey yow la ëllëg sa morom laaj ma noo koy firee ku wàcc sa morom dëju ku wàcc sa morom dëju mooy mission doon yonent bi waaye nag barzaqul maktum Cheikhu Tidiane nee na ku ko woote dee ba ëllëg ñuy ëf buftu bi ku ko woote dee barzaqul maktum voilà maanaam xalima yaa ngi fi daa yaa ngi fi waaye fi Cheikh toog maa fi toog doo dégg mukk ku ko woote moo tax ñaari chaise yooyu ko yàlla jox muy chaise u mission doon yonent bi ak barzaqul maktum ay chaisam la moo ci toog voilà loolu mooy al wilayatul aam ak al wilayatul xaas al wilayatul aam dafa départ ci yonent yàlla aadama ñu koy donnante ba ci Isa ñu dagg ko keneen mosu ci waaye wilayatul xaas nag dafa départ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def direct ci Cheikhu Tidiane yi keneen doxu fi xaw ma ndax dégg nga li ma wax. ci yonent bi la départ diggante yonent bi ak Cheikh kenn doxu fi. al wilayatul xaas. waaw bi mu egsee aussi ci Cheikh kenn topp ci. déedéet dama ni la wilayatul am dafa départ ci Adama ñëw ci Isa ñu dagg ko. waaye wilayatul xaas dafa départ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci Cheikhu Tidiane direct. diggante bi kenn doxu fi. keneen mosu ci looloo tax mu am fayda ju toll ni nag wax ni kullu shuyuuxi xat axazu an nii min baadi Adama ila nafaxi fi suur moo tax chaise u barzaqul maktum ku ko woote dee ba ëllëg ñuy ëf buftu bi. mosuguma dégg ku ko woote. déedéet fi Cheikh toog maa fi toog doo ko dégg fi Cheikh toog maa fi toog doo ko dégg looloo waral ñu tudde ko barzaqul maktum loolu moo tax ñu tudde ko barzaqul maktum ndax alxuraan nee na marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma nag barzaqun la yabghiyaani waaw ñaari ndox yooyu nga xam ne dañuy daje di fóonante te duñu jaxasoo waaw trait bu sew boobu di leen teqale mooy barzaq looloo tax ñu ni Cheikhu Tidiane barzaqul maktum parce que moo dox diggante anbiya uy ak awliya uy cheikh yi tëbb aarifiina yi loolu moo tax Serigne Babacar Sy ni fa wax googu Cheikhu Tidiane waxoon ni kullu shuyuuxi xat axazu anni min baadi aadama ila nafaxi fi suuri nga soog a wax nag xawlul xaqi mooy waxu dëgg ba pare mu ne mun faridan cheikh di aji wéet ca wax ji moom kese ko ñemee wax. waaw ba mu ko waxee kenn waxaatu ko. waaw lu mu ko tëjee inna rabba xam leen ni ki yàlla daal alaahu moo kawel cheikh. la ilaha illallah. allah kookoy Serigne Babacar Sy. kii mooy Babacar Diop mu Babacar Diop Njaxeet di sëtam di sëtu Baye Ndox. wallaay. góor gi alaaji Mbaay mi daan nodd ci jumaay Seydi Aboubacar Sy mooy baayam. tabaarakallahu muy nit koo xamante ne lu jëm ci wàllu histoire réew mi. ak lu jëm ci wàllu magi réew mi. bu ma ko soxlaa ci moom lay ñëw waxtaan ak moom ndax da cee gëstu nag mës naa def ak moom benn émission ba pare benn kilifa gu mag woo ko ni ko ni ngay waxtaane ci magi réew mi neex na ma ndax ku ko déglu day xam ni kii wax dafa gëstu mais Pape suba le 25 mars effectivement di bisu Serigne Babacar Sy li ma bëggoon rek mooy Seydi Aboubacar Sy bi ñuy jël xilaafa gi ci Cheikh Seydi El Hadji Malick dama déggoon ñu ni dafa waxoon ne bu manqué wul toll ni virgule ma delloo ko mag wallaay bi ci des mu wax ni su ma kaan juróon ma donn Seydi El Hadji Malick nekk xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif bi ci des mu wax ni su ma rusul woon sama baay Seydi El Hadji Malick ku ma woo ci photo mu wuyu la audace boobu sëñ Babacar di waxee lan moo ko waral waaw parce que xam nga dafa nekk d'abord parce que nitu yàlla bu ne da ngay am ay doom ñu nekk say doom nasaban mais da ngay am ay doom aussi yoo xam dañuy nekk say doom maanan moom nag dafa boole nekk doomu Seydi El Hadji Malick maanan nekk ko aussi nasaban moom Cheikh Al Khalifa looloo tax bi muy ñëw aussi mu am audace boobu boo déggee ci xaside bi ñu wax léegi li lay wan ni Cheikhu Tidiane léppam continuité la parce que wax na ci biir fii kulli qutrin
min al aqtaari shuhratuhu Ahmad Mazayahu bal daarat zawaya waaw bayit bu garaaw a ngi noonu élage waaw fii kulli qutrin bépp gox min al aqtaari ci goxi àddina bi xam nga dañoo wax ni mbalaanu cheikh Australie rek moo wóorul woon nit ñi te tey boo fa demee mbalaanu cheikh nga fa Australie wallaay boo duggee Chine nga xam ni Cheikhu Tidiane fu ne la am ay njaboot waaw fu ne la am ay njaboot fu ne mbalaanam ma ngi fay lale te xoolal ba ko Serigne Babacar Sy di wax ak léegi fi kulli quturin min al aqtaari shuhratuhu siiwam gi moom cheikh amul fu ko dul tudd ci àddina goxi àddina yi amul fu taalibeem nekk fu taalibeem nekkul ci goxi àddina bi amul fu dul doxal salaatu fatiha ak jawharatul kamaalam bi ci goxi àddina waaw amat matale na dafa matale waaw mazayaahu ay mayu cheikh foo dem ci àddina yàlla wan la ko fa mu neex la ak mu naqari la nga bëgg ak nga bañ ak lu mën a xew waaw bal li fi nekk nag daarat mu ni wasaaroo na kat zawayaahu ay zawayaam mais zawaya cheikh yooyu du ay bunyaan de du ay tabax de yow mii élage ci zawaya cheikh yooyu nga bokk nit dina représenter zawaya wallaay ka tollu Chine wala Australie wala États-Unis di doxal mbalaanu cheikh foofu ci zawaya cheikh yi la bokk du ay tabax zawaya yooyu du ay tabax waaw parce que dégg nga sëñ Abdoul Aziz Al Amin ba tàyyi mu ni Cheikh Al Hadj Malick li ko yitteeloon mooy defar nit est-ce que dégg nga wax bi defar nit moo ko yitteeloon te loolu mooy mission donnu Cheikhu Omar donnu aussi Cheikhu Tidiane Chérif moo tax Cheikh Al Khalifa bi mu ñëwee donte 37 ans la fi ñëwee ci yore xilaafa aussi baayam mooy maanaam ndono bi la mu déparé fa mu déparé di ñëw mu ne bu ci virgule manqué woon wala xaraf manqué ci ma delloo ko seeni borom loolu non seulement ci fayda la bokk mais aussi tamit ci sens loolu la ñuy wax le sens de la responsabilité waaw parce que booy seet salaatul fatihi wala jawharatul kamal ni mu dikkee ba egsi ci képp koo xamante ni yaa représenté xalifa cheikh ba ci sëñ Babacar Sy Mansour mii fi nekk ñu di ko nuyu de passage toujours continuité boobu noonu lay dikkee te masul manqué ndax boo déggee Tidiane rek xel yëpp dem ci salaatu fatihi lu tax parce que boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa ñu ni al fatihi lima ughliqa ci baatin moo dox diggante alamul naasut fii ñu toog man ak yow élage di waxtaan ak alamul malakut alfatixi li ma ughliqa moo dox diggante alamul naasut gii ñu toog di waxtaan ak alamul malakut maanaam bi ñu ko waxagul booba waa naasut xamaguñ ci malakut dara jërë ngeen def mbokk yi fii laay taxaw salaatul fatiha bëgguma nga dugg ci parce que beneen émission la gis ngeen salaatul fatiha bi ni mu ko commencé na ngeen ma xaar man ak moom beneen émission bi di ñëw ci salaatul fatiha la ñuy wax mu décortiquer nu ko wax ñu lan mooy sensu salaatul fatiha wax ñu li salaatul fatiha di jariñ wax ñu salaatul fatiha li waral yonent bi jox ko Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif ñu ko donnante ba tey ji ñu koy jot ak lan moo waral bala nga koo jëfandikoo ñaan ci ndigal ñu jox la ko lan moo waral amoo droit jékki-jékki rek jël salaatul fatiha di ko utiliser te ko am ndigal joxulu ci ndigal Pape kon dañuy arrêté foofu. waaw foofu élage moom il faut que ñu wax nit ñi loolu mooy salaatul fatiha maal izn dañ koy jot ak ndigal parce que ki jot salaatul fatihi te benn waaye daf ma wax lu am solo daf ne ma yéen tijaan yi dafa mel ni yéen a moom salaatul fatihi mu ne pourtant man du ma tijaan sama xarit la nag waaye dinaa ci def 12000 par bés comme danoo yabante ma ne ko boo ci doon def 24000 par bés ñu bàyyi la ak sa sirru salaatul fatihi waaw parce que julli nga ci yonent bi waaye sirru salaatul fatihi bi dañ koy rocci mu ne ma bu ñu ko roccee nuñ koy def ma ne ko dañ koy aj mu ne ma buñ ko ajee kañ leen koy ajji ma ne ko xanaa seet tijaan yi biddanti ñu séddale ko ci seen carnet yi mu ne ma sawaay li nga wax est-ce que mën nga koo layal ma ne ko bu baax ma ne ko tabaxal sa kër ba mu rafet nga woo expert électricien mu defal la branchement bu normal te demoo Senelec ut abonnement est-ce que bu guddee élage boo contacté di nga leer déedéet doo tàq rek mu song ma jox ma loxo
mbokk yi jërë ngeen jëf Pape lan mooy si dernier mot. sama dernier moom mooy di kontaan ci yow et trop. puis bëgg wax nga wax nit ñi. ñu xaar salaatul fatiha bi. waaw incha allah loolu parce que moom. am na solo trop. dëgg fi ñu ko daggee effectivement c'est très bien que nit ñi dina laaj. ñu waxtaane salaatul fatiha parce que lu am importance la ci taalibi cheikh yi. effectivement surtout jeunesse bi nga xam dañoo daw. dugg ci salaatul fatiha di ko werd pour ñu xam importance bi. wallaay ak li muy jariñ. dëgg la loolu lu am solo la. incha allahu taala. loolu moom dañ koy bàyyi ci sa loxo rek. parce que yow xam nga suñu double cousin nga. yaa ko wax léegi. wallaay ndeysaan. waa yow moom foo ko bëggee rek. ak noo ko bëggee. fii moom amuloo fi frontière. wallaay ndeysaan. parce que sa bopp nga fiy fekk. wallaay lazim. fii sa kër la. wallaay waaw ndax bu ma ñëwee damay moom foofu boo ñëwee fii. moom wallaay ndeysaan. yaa ko wax léegi wallaay Mbaye wax nga. waaw yaa ko wax léegi. jërëjëf Mbaye waaw jërëjëf mbokk mi ngi noonu kooku mooy Pape nii lañ koy defee xam ngeen ko miin ngeen ko ci Mame Ndokh TV moom lañ waxtaane loon mu waxtaan def nañ émission man ak moom ci Lat Joor ngeen gis émission ba ni mu defee bëm def nag moom émission ci Maba Jaxu Ba ngeen gis émission bi ni mu amee doole def nañ émission man ak moom aussi ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Foutiyou tabarakallahu tey ñu doon waxtaane Cheikh Seydi Aboubacar Sy ba teere ci salaatul fatiha kon mbokk yi da ngeen ñuy xaar incha allahu rabbi dinañ ñëw waxtaane li nga xamante ni mooy salaatul fatiha ngeen xaar ñu foofu tey di naan ñëpp rek abonné ci compte YouTube bi Alhaji Mbaye Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf